salaam sama gars yi j'espère que yéen ngi si jàmm bu baax a baax sama gars yi nag bala ñuy continuer may leen may kër ngir Boury Fall vraiment gis ngeen Boury acte bu rafet bi mu def jigéen ak lu la sa moroomu jigéen man ci def lu metti metti am na étape boo xam ne si ne yéen ñëpp yéen a bokk métti di waleen fa yëg muy étape bu matu kon lu la sa moroomu jigéen man ci def ak lu metti metti bu tolloo foofu sànni lépp sa ginnaaw nga yërëm ko taxawu ko jàppale ko te nag Boury Fall wane na ko ci diggante ak Soda Marème ndax li ko Soda Marème def ak li ko wax lépp teewul tey bi mu nekkee ci situation boo xam ne si ne jekku woon na pour taxaw ne Njawar Jaañ duggal ci biir néeg bi tëj buntam te boobaa Njawar du génn mais def ko mu taxaw jàppale ko vraiment acte bu rafet la te jigéen vraiment daal lii la ñu xaar ci moom muy xol bu rafet ba lu la waaye man def ci kaw suuf boo ko jekkoo mën a fayu taxaw jéggal ko baal ko ndax jigéen buñ naan jigéen ji gën ci kaw suuf mooy jigéen ji la gën a rafet xol dàq laa muñ gën laa mën a baale jëf ju ñaaw ñu ko jëfoon vraiment daal Boury Fall tey dafa seral sama xol parce que dafa wane acte bu rafet en tant que jigéen ak moroomu jigéenam ak jigéen niñ ko mënee bàkk ci xuloo ak pànk ak defanteeg fayantoo nga mën a taxaw jekku sa moroomu wujju baal ko lépp jéggal ko lépp vraiment daal doonul loo xam ne si ne lu yomb la mais nag gis ngeen ki nga xam ne si ne nag moo di ummi ak ki nga xam ne si ne nag moo di Khadija ñoom ñaar nag takku nañ ba dëgër këcc ngir yàq diggante Matros ak Omar Diagne ak ki nga xam ne si ne moo di Anna ak As Diagne jaral na leen lépp tax na ba ñu si dara jamono ji gis ngeen li leen wax ci Khadija toujours ay pion lay teg pour xool naka lay def ba rajaxi kër gi toj ko ba toog fi moom kese ba éditation kii di As Diagne moom kese mu aaki moo ko loolu dong moo nekk ci xelam te moo nekk ci xolam te loolu lay jëf mais nag ummi li ko metti gis ngeen ko mooy que ni amatul xaalis ay rëbinaam yëpp tëj parce que ci Matros la daan rootee mais Matros dem na sëyi ba ko fi tax mu siisu topp ci ginnaaw yaayam di gor ay tànkam lépp lu ñaaw lu mu xam wax ko lu bon lu mu am xëpp leen ko mais nag gis ngeen ki nga xam ne si nag mooy Omar Diagne yoroon na jamaa min door loo xam ne si ne da ko waroon xëpp ci kër gi waa kër gi ñëpp seen xol sedd ñëpp di bég ñëpp di kontaan mais bi mu ko indee ay jooy la fi mujj indi parce que ni mu ko joxee moo baaxul yoroon na li gën ci kër gi muy wér-gu-yaramam waroon ko annoncé waa kër gi yëpp bég mais nag ni mu ko waxee Matros tax na indi ay frustration ci Matros ak yaayi Matros jamono ji xelam jaxasoo na xamatul fan lay teg tànkam papa mi mënu koo gëm parce que action bi ni mu ñëwee ci kawam vraiment dafa doon lu bizarre moo tax kii di Omar Diagne daal def na erreur bu rëy ci annonce bi nga xam ne si annoncé na ko ak wéram ndax mënoon na ko annoncé noo xam ne ñëppay kontaan ñëppay bég mais nag erreur est humaine nit ku ne da ngay juum te nag ku njëgee ci dox moom bu defee lii war nañ ko koo mën a baal vraiment parce que xel mi mu pertoon xëy na moo tax mënut a am ay xalaat yu gën a efficace li tax mu mën a joxe information bi ci nam gënee ba waa kër gi yëpp mën ko accueillir mën a ànd ak moom ci mbégte moom ak kontaante mi ndax ñoom ñëpp liñ bëggoon mooy Omar Diagne wér te ñoom mënuñu koo gëm loolu doon na lu doy waar liñ naan nit ki mën ngaa yor information boo xam ne si ne mën naa defar àdduna mais ni nga koy annoncé mën naa tax ba nit ñi duñ ko jariñoo loo gis dafa am foo ko war a jaarale ba nit ñi mën ko accueillir mën koo dékk ci xol bu yaatu ak xel mu dal ak xol bu féex vraiment sama gars yi tey foofu laa yor vidéo bi den jox dee ci benn vidéo incha allah macha allah xaalis yow doon na série boo xam ne si ne bu extraordinaire la mais nag bu leen fàtte Boury Fall jëf ju rafet ñi mu jëf maye leen ma koy kër ruus yu bari ci commentaire yi vraiment Boury def na lu am solo yaa ngi sama gars yi benn incha allah bu dëkk ba ngeen seen bul fàtte abonné da nga like vidéo bu baax a baax